أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké moo dellu si waat ci seen émission bi ngeen yàgg a topp ci waxtu wi daan ko ànd ak ay bokk tam aju ci su'aalun wa jawaab muy laaj ak tontu. xam naa tey nag itte yu bari yeeg xat-xat yi taxoon na ba as'ila yi teewut muy laaj yi, waaye nag danañ leen faye bor ci laaj yeeg tontu yi yeneen waxtaan yoo xam ne insha allahu rabbi day aju ci ay dénkaan yoo xam ne danañu mën a jàppale ci sunu dund teeyal ko te bu ëllëgatee sunu ëllëg dig pay ci aljanna ja nga xam ne wa'idal muttaquun. seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké moo ñëw ak yéen kon di nuyu tey ziyaare saaxibul fadila al cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla. di nuyu njabootuk Cheikhul Xadim gépp bàyyiwuñ ci kenn. ëtt bi ñu nekkit di nuyu kilifa ëtt bi nga xam ne mooy jëwriñ ji di Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou. ay yëngutoom ak dalam jëm ci wisaare loo xam ne njariñ lay doon ci jullit yépp bi sifa xaasa waaye ci nit ñépp bi sifa amma. kon di nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci wàllug jokkalante, ñi nga xam ne ñi ngi jël seeni xalaat di ko ci def ngir lu doxal liggéey bi te lépp dara waralu ko dudul mu delluwaat ci liggéeyal ku tedd ku baax koo kee di Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. kon ñu ñëw ci tàmbali bu waxtaan wi insha allahu rabbi ci kàttanu borom bi ci barkab sëriñ bi. xam naa waxtaanu tey wi day jëmaat rek ci leen ni waxtaan yi ko jiitu woon donte du ànd ak i laaj, day doon gaaral nag buñ ko waxee mooy dakk xelum kiy laaj jàpp ne xëy na bu doon laaj mën naan laaj yii wala mën naan laaj lii. biñ ci jàpp nag muy tomb boo xam ne bu am solo la mooy an nikaax ba tey te mooy wàlluk sëy. ndax mooy li nga xam ne mooy liñ tudde alxajarul asaas te mooy première pierre bi ñuy wax ci lu ñuy tabax lu nekk. sëy ci société moo cay xeer wu njëkk wa. bam ko ca doonee nag ndax bañ nañ ko ba dañ naan diw dégg na alxayri de ku ne xam ne moo gën achar, donte alxayri ji nag wutal nañ ko kasra, binaal nañ ko ci kasra donte alxayru la, waaye diw dégg na alxayri mooy dégg na la gën. safaanu xayr nag mooy achar. kon baat boobu bu ñu amal solo la noonu yar sa doom teg ko ci aw yoon, fegul ko pakk ya, jubbanti jikko ja, rafetal ko ba mata bëgg ki ñëw bëgg si ko. kookoo tam nag baayam war na cee sonne ñi nga xamee ne xale bu jigéen bi itam baayam sonnoon na ci moom bañ war koo bëgg. duñ fi sori nag te andiwuñu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ci war gu ñu war a yar gone gu jigéen
ka ñëwoon ne ko sama doom ju jigéen jëde bu doon góor a mat naa dal da ko ne ba muy jigéen nag kon dalal ñépp lañ ko war a def. ku ñëwoon ne ko it sama doom jëde daa bind kaamil te jigéen la alxuraan nag ni mu ci mel ak rafet loxo ba nam rafete ak na mën a toggee daf ko ne koo ko may kam ko may ba mu nandoo wut ak moom sëriñ bi daf ko ne mbaam ma naan na lem ga te mbaam bu daaneeg lem ku ne xam na ne du saf ci moom waaye yàqal na boroom ak lemam kon jigéen boo ca sonnee yar ko foofu la boroom xam-xam yi ne dagal na yow baay bi nga wutali ko jëkkër ca ña baax dañuy andi aaya alxuraan bi koy saxal waaye nag dañuy jaaraat ak yéen itam ci xel kon ñaari élément yépp a war a baax muy jigéen ji baayam war na koo taxaw ba li ci war lépp mu def ko ci yar ak xam waaye nag bu fekkee gone gu góor ga baayam da koo def mbal kaw mbal suuf kooku du yeyoo ci gone gu jigéen giñ jàngal te yar ko moo tax sëñ bi nirooli ko mbaam mu naan lem ku ne xam ne ne mbaam yeyoowut a naan lem kon léeg-léeg mu am góor goo xam ne yeyoowul ci ndaw si takk ko ndax lan qualité yi ñuy xool ci kuy takk soxna benn da cee jiituwut mu nekk min ahli salah bokk ca ñu baax bokk ca ñu baax di ko def di ko wax ta mel na loolu warteef la ci bàyyi mu xoolal doomam doom ja bokk ca ña baax kon tomb boobu nag danañ ci ñëwaat gën koo yaatal bu baax insha allahu rabbi bokk yi li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne su ngeen dee may seeni doom may leen ko ku gëm yàlla maanaam ku baax su ko mënee yor dana ko yor te su demoon ba tële koo yor it tàggoo wiin wa dana rafet tàggoo wiin wu rafet nag mooy li alxuraan waxoon fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaan tëyal boo mënee tëye boo mënta tëye na nga bàyyi ci jàmm kon loolu nit ku baax ku am kóolute te gëm yàlla moo ko man moo tax nga gis Shuaybu mi nga xam ne ab yonentu la ak Muusa mi nga xam ne ab yonentu la soo gisee niñ sartante ci seen ngoro ga ca seen diggante Muusa ak doomi Shuaybu ja ci lañ leen bëgg a andil ne bàyyikat ndekete dana wutal doomam ju jigéen jëkkër ju baax insha allah rabbi ñu ngi ci ñëw ak yéen ci lu gën a gaaw ba lañ leen a gaaral xissab Seydina Muusa ak yonent yàlla Shuaybu danañ leen andil ci li xel di daj góor goo xam ne dafa yaroon doomam ja ba mu baax xamal ko lam ko war a xamal lépp deseelu ko dara ci ab yar deseelu ko dara ci ak xamal waaye nag lim sart ki doom ji bariwut ndax can gu yomb la wax can gu yomb nag mooy góor gi bu gisee kum yaakaar ne war naa mën a yor doomam ji lam ko cay laaj du bari lu waaye bari le bu defee ne mënoo yor doomam jeet du la ko may ngir sa alal ju bari yàlla woo yàlla benn xale dégge ko ca ñëw nuyoo góor gi wan ko ab yar góor gi ne ko nag bu la ndaw si bëggee ma may la ko ndaw si na ko man kay bañuma ko bàyyi xale bi waxambaane wi nag di déglu ñaata million lañ koy war a laaj góor gi ne ko demal andil ma benn saakum ñam bi ak benn saakum soble soo dikkee ma may la ko nga yóbbu ko bi mu indee saakum ñam bi ak saakum soble bi góor gi daal di woo ay nawleem waa dëkk ba daal di ko koy may jox ko mu yóbbu defe naa ne
li Yonent bi saa sallam waxoon ne ki gën ci jigéen ñi mooy ku ci gën a yomb ak can saakub ñam bi ak saakub soble ci loo xam ne dañoo yaakaaroon ne ay millions lañu war a joxe loolu kon yombaay ba ëpp na waaye nag xale bu góor bi yóbbu xale bu jigéen bi topp yombaay bi ku ko bàyyam joxe ak jàppandel gi xale bu jigéen bi xale bu góor bi respecté wu ko joxu ko gëddaam xale bu jigéen ba am fa doom taawlu bi mu fa amee doom taawlu lu ne mu woon ko xale bu jigéen bi ñëw tawat ko baayam ne ko wool ma ko mu ñëw xale bu góor bi ñëw mu ne ko nag ni ngay def mooy saakoob soble nga fi andi woon ak boobu ñam bi mu ne ko waaw mu ne ko saakoob soble ak ñam bee nga nële bàyyi fi sama doom te yow it nga jël sa doom nag doo ko bàyyeeg sama doom ndax am na xale bu mu am ak moom mu ne ko nag yow jëlal sa doom te bàyyi fi sama doom xale bu góor bi daal di jël saakub ñambeem ak bopp sobleem mboq doomam di dem guddi ga gépp munta nelaw ndax xale bi di jooy mu jaaxal ko lool mu ñëwaat ci góor gi ñu topp ko bokk yi bi mu ñëwaatee nag dal di nuyoo wan ko ne ko daal sama soxna daal laa bëgg a jël si ndax kër ga lam fa daan def lépp maa koy def te lim daan def ci xale bi lépp mënuma koo def lenn rek laa ci man li ki des mënuma ko ndax awma ween wum nàmp góor gi ne ko lee nga neex a waxal dangay dem nag nga wutal ma 2,500,000 andil ma mu andil ko 2,500,000 mu ne ko jëlal sa soxna yóbbu te ndekete yóote buñ masaan a ñëw ci kër baayam dañuy jéggi ak dex xale bu góor bi da koy njëkk a jéggi ne ko fexeel a jéggi boo fi dee yaa xam sama yoon nekku ci ba muy joxe saakub soble ba ak ñambi ba waaye ba mu demee ba def ca 2,500,000 buy jéggi daf ko daan taxawal yow boo sàgganee lee nga tarxiis daanu fii te kon damay ñàkk jabar ci ngay dégg ne kon baay dafa war a tànnal doomam ku amuk ragal yàlla te baax su ko continuer yor ko su ko munta yor tàggoo ba rafet ba mu ci deful dara daf ko naan boo fi dee yaa xam ba mu demee ba 2,500,000 dem ca nag mu ne ko bul fi dee di rey sa bopp may ñàkk ba mu desiwaatee baay bi jox ko soxna sa mu yor ko yorin wu rafet kon nag dañ leen di dikkal ci ngoro ak baay ak ki ñuy goro ak jëkkër ci xissa boo xam ne lépp diggante yonte yàlla Shuaybu ak Sayyiduna Muusa ci lay jàllee ngeen topp na yonte yàlla Muusa ñëw na ci dëkk boo xam ne mooy Madiana wala ma tawajjaha tilqaa Madiana kon dëkk bi alxuraan ko identifié ne Madiana la ba mu fa ñëwee fekk na fa ñoo xam ne ña nga ca teen ba di root waaye nag fekkaat na fa ñaari soxna yoo xam ne ñoom ndeysaan bala ñoo root rek mbate nit ña roote ba noppi ñoom ñu door a mën a jege root yonent yàlla Muusaa ngi toog ci garab sore waateen bi di leen séen gis ñaari xale yu jigéen nekk seen li ñuy daj di dar yi mu ne leen yéen lu xew maa xatabukuma lan mooy seen problème xale yi daal di ko ne ñun day bala ñoo mën a root rek mbate waateen bee root nàndal seeni jur duy seeni mbalka ñun ñu door a root mu leen ana seen baay mu ne ko wa abuna shaykhun kabir sun baay mag la daa màggat kon ñàkk nañ ndimbalal doole ndax seen baay daa màggat te waa dëkk bi it jàppale wuñ leen seen bopp lañ tal te yàlla Muusaa dégg loolu yaramam daw ci góor gu nekk sa kër
ga nga jóge am nga rak, am nga mag, am baay, am yaay. mu nattale ne kon ñooñu mu bàyyi woon seen kër ñenn ña ca ñoom ñi ngi nii taxaw. yonent yàlla Musaa ne bëreet fa saqaa lahuma puusanteeg waa teen bi duyal leen seeni ndab ba mu fees. bu doon jamonoy léegi jee buy duy ndab la danga koy niroo léegi boo ko dugalee ci sa oto wala ngeen bokk restaurant dangay jàllale say message ci moom fu ngeen dëkk ndax ba ngeen ma lu ngeen di xëyee lu ngeen di gontoo. déedéet tumma tawalla ila dhill ba mu duyee ba mu fees daf leen ne wëriñ wan leen ginnaaw amul ci ñoom soxla delluwaat toog ci ron garab gam toogoon. waaye nag yonent yàlla Musaa mi ngi ñaan boroomam mu dolli ko bu baax aw yiw ndax kat ku soxla woo aw yiw la. kon yonent yàlla Musaa duyal na xale ya néew leen nu ngeen tudd, néew leen nu ngeen sant, néew leen seen numéro téléphone, néew leen seen adresse su kër, waaye delluwaat na ca boroomam ne ko inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. itti woon naa loolu yàlla nga dimbali ma, étranger la fii dara baaxagut. kon yonent yàlla Musaa ak xale ya seen première waxtaan nu muy demee. fa jaathu ixdaahuma tamshi ala istixyaa. kenn ca ñoom ñaari xale yu jigéen yi ñëw na ci yonent yàlla Muusaa di dox, waaye doxee na ko am kersa ku rusa egsi ci kim jëm si. ndekete xale yu jigéen yi li tax ñu cher mooy kersa giñ am. bi mu leen laajee ni ana seen papa ñu ne ko cheikhun kabirun la, mag la. xanaa kon bu fekkee mag la mu màggat jaadu woon na ci ñoom kenn ka des yor baay ba ka ca des dem ca teen ba. waaye pour kenn ku nekk sàmm sa moroom moo tax seen baay ni leen ànd leen dem ca teen ba yéen ñaar ñépp te bàyyi ma fi ak sama màggataay may démerde ba ngeen di ñëw. kon benn ngoog tamshi ala istihyaa'in moo tax xale yi seen can gi seer ba yonent yàlla Muusaa sax fa juróom-yetti at daj fa lu nekk door a am kenn ci ñoom. xale bu jigéen bu basardewul boppam can amul prix, can amul prix ndax juróom-ñetti ati ab yonent bu am doole boo xam ne nii li nga bëgg lépp mi ngi la koy defal. wax dëgg yàlla su tolloog takk sa doom boo ko can boo ko doon natt léegi da nga naan juróom-yetti at nit am ko bitim réew di liggéey di la yónnee, wala nga ne juróom-yetti at ñu ci fay nit 1 million waxtu nekk mu jox la million ba. kon alxayaa boobu mu tudd mooy tamshi ala istixyaain, dox di am kersa, mooy can gi tax yonent yàlla Muusaa daj ca lam ca daj mu jaral ko mu liggéeyal seen baay juróom-yetti at ba nar a yegg ca ba fukkeelu at. ndax lan? alxayaa mooy kersa bokk yi. kon tomb bu am solo ngoog. gone gi am kersa su ko ki bëgg soxna gisee da koy jaral lu ne, moo tax can nga di cher. gone gi ñàkk kersa bala ngaa ñëw mu laaj la noo tudd, yor sab numéro, xam foo dëkk, seet si la téeméeri yoon, ñaare day tax kenn nga yomb. kon tamshi ala istihyaa'in, xale bi ñëw na di dox mais dox gi dafa ànd ak damm tànk yi, jël musóor gi taf ko ci bët yi ngir rus mag mi maanaam góor gi mu jëm si. bokkut ak gone gu jigéen gu ñëw ba ci sa tànk ne la jabb loxo ne la jàkk xool ne la jàll sil ci biir tàmbali laa laaj ak a ñaan. kooku munta am can gu cher. kon tamshi ala istihyaa'in mooy dëgg-dëgg mbir mi. lam ca teg mooy qaalati inna abi yad'uuk, qaalati inna abi yad'uuk. ñëw ma kët pour aborder si la, saa baay la woo. xoolal, inna abi yad'uuk, sama baay moo la woo. dikkaatuma fi di farantu mais sama baay moo la woo. sama baay it bi mu lay woo bëggul góor nekk ci këram di wëndëng-wëndëngi, waaye li yajziyaka ajra ma saqayta lana, daf laa bëgg a jox li nga nu defal ci suba ba léegi
nga wax ko ñaata la mu fay la. waaye sama baay nag këram waxambaane du fa lumbur lumburi lu am solo la. bi ñuy dem yonent yàlla Moussa daf ko ne naa jiitu nga topp ci man seen kër nag xamuma ko waaye su ma àggee ci mbedd mu ma war a jàdde danga may sànni ab bant ma jàdd xam ne foofa la mbedd ma jëm, wala nga sànni ma ak aw xeer ci sama kanam ma xàmmee ñaari mbedd ya waaye duma la geestu. kon foofu sàmm góor gu nar a doon ab sëriñ boo xam ne daan na takk soxna noonu lay mel. xale bu jigéen bi Moussa daa jiitu di waaxu mu topp ci ginnaawam, bu sële bi yoonee mu sànni ko dara loo xam ne ca mbedd ma droite lay jàdd wala mu def gauche, wala mu ne ko mu sànni ko ci dara ca kanamam ne ko da ngay continuer mbedd mi. nii la def ba agsi ci kër baayu xale bu jigéen bi ko doon woo. falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa, ba mu egsee ne ko luy say tànk mu ne ko dañ maa génnee saab dëkk, dafa am problème, dañ maa interdit, ñi ngi ma doon wut a rey, yàlla ma dimbali ba ma génn dëkk ba. kon kooku boobu xale bu góor mi ngi ci ay problème. mu ne ko laa taxaf najawta min al qawmi zalimina. lim ko njëkk wutal mooy sécurité, ne ko dëkk bi mën nga fee nekk di dem fu la neex ak dem ak dikk te doo am agresseur, ñooñu nga bàyyi woon ginnaaw it duñ la fi fekk di la rey. kon gorongoog boo xam ne nee na ko man ab wéerukaay laa. ba mu fa nekkee nag waxtaan wi jeex, qaalat ihdaahuma yaa abati staajirhu. kenn ca xale ya ne ko yaa bàyyi te nga ko jël mu lay liggéeyal. qaalat ihdaahuma, kenn ca ñoom moo ne yaa abati staajirhu, bàyyi jël ko mu lay liggéeyal. ne ko nag jël ko mu lay liggéeyal gi nag maa ngi ko teg ci inna xayra man istaajarta al qawiyu lamin. koy jël mu lay liggéeyal ñaara ca baax te gis nañ ko ci waaj yi. qawiyu la ko am kàttan la. am kàttan gi nag xooluñu yaram bi ba xam daa am kàttan, dañoo gisoon benn doj wu rëy ca teen ba ñu tudde ko ab móol. ñu bari dañ ko daan jàppoo bu ñu bëggee ubbi fañ ko ub, moom bi mu dikkee da ko ne cas teg nee. kooku mooy kon xuwa bi am nañ ne xam nañ ne ñun gis nañ ko. al aminu mooy musuñoo laaj nu ñu tudd, musuñoo laaj nu ñu sant, musuñoo laaj suñ situation kër. kon doxaanunu, kon amin la. xoolal li gone yi boole kon mbokk yi. ñëw na ci Moussa ak kersa, wax ko la doon tànk ya saabaaya la woo, lim lay doye kenn du cambali suñu kër daf lay fay. ba mu ñëwee ba seen baay wax ak moom ba noppi nag ñu ne ko comme baay affaire bi nii la demee, jël ko mu lay liggéeyal. ndax gis nañ ci moom qualité yoo xam ne benn bi kartan la, bi ki des wóor la. nii la ab goro di mel, waaye bokk yi nii la goro bi nga xam ne mooy bëgg a may doomam it noonu la war a mel. kon condition yi ñu teg mooy yonent yàlla Shuayb bu ne ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya hijaj. dama bëgg ma dencal la kenn ki sama ñaari doom yi, mooy ñépp a yem fi man, maa leen jur maa leen yar. te ñoom ñaar ñii nag ñu ne ta'yin la, haatayni ñaari yii laa bëgg. moo tax ñu ne ab sëy sooy bëgg a maye say doom man ngaa wax ay tur, man ngaa wax aw melo. dama laa bëgg a may sama ñaari doom yi, ki ci njoole laa lay may, wala ki ci gën a gàtt laa lay may, wala ki fi nekkul laa lay may, wala kii fi teew laa lay may. danaa la ko may nag ci sartu nga nekk fii ci sama kër di ma liggéeyal juróom-ñetti at. mbokk yi juróom-ñetti at góor gu ko liggéey te sab liggéey di dox lépp di canuk genn jigéen, daa fekk jigéen ja am kersa ñu yar ko. loolu la alxuraan bii jii di tekki. kon dama laa bëgg may kenn ki sama ñaari doom yi nga liggéeyal ma juróom-ñetti at. moo xam na ngay dem Amérique, moo xam na ngay dem Canada, moo xam na nga nekk Italie, moo xam na ngay bay, moo xam loo mën a def daal juróom-ñetti at daal fu ko waaye di liggéey di dajale. buy doon ak can kam doon ak canam can gu cher la. waaye nag xale ba it
ci xayaa bi muy kersa gi moo ko may Moussa d'accord ci can gu cher googu mu ne ko fa in atmamta ashran fa min indika boo ko defee fukk nag ba tey baax na waaye daal wa ma uridu an ashuqa alayka satajiduni insha allahu min alsalihina satajiduni insha allahu min alsalihina assalaax rek ci laa jëm si woon mu ne ko nag du ma la fi teg mukk lu ma la wërta teg du ma la bundu xataal te it man mii di bàyyi gone gi danga ma fekk may kilifa kër gu baax may kilifa ci kër gi tey kilifa gu baax kon kilifa gu baax moo yar doomam ba mu am kersa mu yëkkati ko wan jox ko alqawiyul amin góor gu dëgër te am diine buñ ko seetee lépp mi ngi ci aaya bi bokk yi kon nag ñu dellusiwaat ci leeral gi bu baax ci xissa bi bintu yàlla Moussa jeexalee foofu ba muy ñibbi ci la ko sawara wa feeñoo ginnaaw bu doon wuti sawara ba mu ñëwee da ko ne inni ana allahu rabbul alamin fii ki fi nekk mooy yàlla kon foofu la ko gisee daal di gis ne moom am na accès ci sunu borom subhanahu wa taala liñ fi jàngate kon baay sañ naa wutal doomam ci ñooñ baax ndax lee mu am ca sët yu baax doomam am ca doom yu baax jëkkëram it am ca doom yu baax ala sabilil misaal ku mu ci noonu su amee xaram mu jigéen mu baax moo xam ne day baali baali wala muy yeneen xar yu baax yi raas li ñuy wax xarum raas dana wattandiku lool xar mu dul raas tëb ko ndax kon da koy yàqal doomi raas da ngay gis mu jaral ko luye ji xar moo xam ne raas la fay ca xaalis bu bari ngir mu tëbal ko xaram mii di raas def naa loolu du lu ñuy laajte luñ teg bët la te mu siiw lool ba xar moomu di raas tey mu jigéen bu ko meneen coolool wala pël-pël bëggee tëb da ngay gis ñu daw ne ko bu mu ko tëb day yàq xar mi mbokk yi ginnaaw am xar rek lañuy wutali boroom kër bu baax ngir séentu ca doom ju baax joo jilee xanaa kon nit min baabin awla nit a ca gën a yey kon ki dem ca daral ga luye fa xar moo xam ne raas la utal ko xarum raasam mi ba noppi tam mënta dem ca nit ña wute nit ñu baax ña ginnaaw doomam ji dafa baax est-ce que kooku mën nañ koo considérer wala ñu jàppee ko boromam xel lim bëgg ci xaram mi kay xanaa lu ko raw la war a bëgg ci doomam ji kooku moo ba xissa bu leer la boo xam ne boo leen ci nattee rek dana dal di mën a leer ba ca des fi gone yu jigéen yi toll ci ñàkk xam àdduna wut si leen seeni xel gudd seen bànneex gudd lool su amee ci gone gu jigéen na baay bàgg yaay ju jóg xokamaa yi dañoo àtte ne gone gu góor yaayam a ko war a wutali soxna ndax yaayam a xam jigéen ña ak seeni melokaan moo ko mën a tànnali gone gu góor baayam a ko war a wutali soxna ndax baayam a xam góor ña ak seenu melokaan bu jigéen ne ñukk nag baayam ak yaayam wutali boppam wala góor ne ñukk baayam ak yaayam wutali boppam li ëpp ci conséquence xew-xew yi xew ci sëy yi loolu dana koy waral bokk yi moo tax xale bu jigéen boo ci waxtaanaloon ne ko demal wutali ma ki nga bëgg mu takk la tam sañ a indi kenn ka muy indi bu dikkee baay ba da ko naan ci bitti ndax qualité yem cay xool du qualité yu responsable du melokaan wu mën a yor kër ndax buy xool xale bu góor ba seetlu wu ci lu dul weer yu rafet yu mu takk ak mbubb mu rafet mu sol wala tubéy jum cëkkal wala bopp bu ñu wat genn wàll wala lam bu ñu takk ci loxo
wala jaaro buñ jam ci nopp wala ceen gu ñu rug ci baat bokk yi loolu sampul kër loolu sampul kër. loolay waral la muy gis ca waxambaane wa ba ne bëgg na ko su ko indee baay bi du ko gis ci boroom kër bi ko war a mën a yor te yor ko. loolu indi na nag coow yu baree bari ndax xale yu góor yi dañoo defee ne ñoo gën a yeewu seeni baay, xale yu jigéen yi defee ne ñoo gën a yeewu seeni yaay, ba tax na biñ xàllee seen yoonu bopp nag échec la ñuy def door a xam ne seen bàyyi leen man, door a xam ne seen yaay leen ëpp xel. waral na ku ci toll ci jaayoo ba tàmbalee dëgër li ngay jàppe kilifa mooy sa menn moroom moo moroomool ci koñ bi tam ëpp lam xel. da ngay defe ne kooka boo amee aw far kookaa ko war a yëg, moo war a régler problème yi. soo amee boo xuloo ak farwa ca kooka ngay war a dem mu woo far wi defaraat seen diggante. te xamut ne kooku nekk ci koñ bi dafa laa ëppam xel mais du professeur, ndax sëyeegut, xamagut nu ñuy sëyee. bu la nee defal nii sa far wi na la sa far wi def nii rek loolu sa yaay la ko waroon a wax, moo la waroon a digal ni ngay def ba xam yow da ngaa war a amu far bu far wi dikkee fu mu war a toog ak lu mu war a wax. nañ dugg nag ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sallallahu alayhi wasallam jàngalee aw far ci biir kër. jigéen ak góor seenu gisante dañ koo araamal ittifaaqan ci dëppook ñëpp. xool bu jógee ci góor jëm ci jigéen dañ koo xaraamal ittifaaqan ci dëppook ñëpp, bam des kii bëgg a takk soxna. xool bi muy xool xar kanamu xale bu jigéen bi muy bëgg a takk soxna te fekk ba mu koy xool am na arbitre, am na ku fa nekk. du ko xoolal boppam, day am ku fa nekk. su koy xoolit ci ñaari barab lañ ko yebal, xoolal xar kanam bi te xool tenqali mooy tikk jarali. ñaari yooyu la yonent bi xoolal xar kanam bi, am may naa la foofu nga xool xar kanam bi te nga xool tikk jarali. bu xoolee xar kanam bi dana xam taar, su xoolee tikk jarali dana xam dayo mooy ndax kii ku am yaram la wala ku sew la. su ko defee buy bëgg su bëggul nag bisub keroog na fa gëj. su bëggee bisub keroog na fa gëj, amaatul beneen programme ci sharia. foofu buñ fi yemoon tamshi ala istihyaa in jële dana ñëwaat, muy ma nga jëm ca xale ba, waaye ba mu cay jëm tànk yaa ngay damm, ma nga jël musóor ga lëmas ko ca bët ya ngir rusa xool góor ga. foofu dana guddal tuuti indi leen fi ci suñ culture ñun lu am solo, ngeen topp nu bokk yi. na ngeen xam ne yaru mag ñi baaxoon na baax gu toll ne gise boobu ñaari way dencante yi di bëgg a gise, te buñ koy def dañoo war a teew ci kanamu arbitre bokk yi mooy ndiig la tudd ci olof, ndiig. xale bu jigéen am ndey dikke mooy kim dëkkal ci koñ bi, kooka lay dem def ko ndey dikke, fekk kookaa ko mag, kookaa dem def ko doom dikke. ndey dikke ak doom dikke ak ndiig ci lañ leen bëgg andil faram fàcce bu leer. Yonent bi saa sallam ne ñaar ñi nañ bokk toog, na ko muhrim fekke. muhrim mooy ku leen araam. waaye bu fekkee waa ji daa ñëw toog ànd ak xaritam boo xam ne araamul ndaw si, lu mu bëgg a def ndaw si mën na koo def ci kanamu xarit bi te dañ naan xarit baa nga ci biir néeg ba. islaam bañ loolu, ne ka fay teew na doon koo xam ne day bokk ak ndaw si te du ko mën a takk, mooy ko xaraam. mag ñi nag yar bu metti bañ daan def ca góor ña ak jigéen ña daf daan andi ci ñoom kersa te borom xam-xam yi dañ ne kersa fukk la, juróom-ñeenti yépp a ngi ci jigéen. kon jigéen lim ci yenu bari na lool bokk yi. jigéen jooju nag bu déggee alxayri ñett ya dañ na, mu des juróom-benn. su tëddee ak boroom këram ñett ya dañ na, mu des ñett yooyu nag moom lay deewaale
feeg njaaloo wut. bu njaaloo nag juróom-ñeent yépp dañ na. liñ fi jàngalee rek mooy kon jigéen moo bari kersa. looloo waral kon bu toogee ak góor te musta toog ak góor ku nekk xam na ne kooku kon paquet buñ dajjee gudd la, kersak neen la. ñu ne ko li ci solution mag ñi ne na am nday dikke la moo koy soogle, moo koy wax la mu war a wax, mooy wax sax waaye moom du wax, danaan miig ndax kersa gu bari gi. nday dikke la mooy toog jàkkaarloog ñi bëgg soxna sa muy ñaar ña, kenn ka petit frère am wala grand frère am la, ka ci des nag moo bëgg a ñëw takk si. su boobaa góor gi itam day am ci kersa lu ko doy sëkk ba du mën a wax lim bëgg ci ndaw si ndax moom itam yàqoogul. nday dikkili mooy wax ci côté doom dikkili mooy kiñ bëgg ku jigéen ki, ndiig li mooy wax ci côté ki bëgg te mooy far wi, waaye far wi day rus ba du mën a wax. xale bu jigéen bi itam day rus ba du mën a wax. moo tax mag ñi karee woon fa nday dikkee, bu ko defee bu dikkee ni leen ñun dey bëgg nañ leen wax dëgg yàlla yéen de kenn du leen bañ. xale bi ne cell xam ne loola neex na ko ndax waxtaane woon na ko nday dikkeem da koo munta wax. ndiig leen ne ko ñun de jabar ñu tax a jóg, caaxaanuñu kafuñu fowuñu. fekk na farwee ko wax ne ko buñ demee waxal lii ndax moom du ko mën a wax. ba àddunay baax lii moo baaxoon te ba tey it lii mooy baax bokk yi. kersa googu nag tamshi ala istihyaa in ca lay dellu, muy ma ngay dox tànk yaa ngay damm mooy tànk yi day mel ne fi mu jëm dafa ragal, bët yi da koy muur. tamshi ala istihyaa in ndeke jataay ba jataayub kersa la ba ñaar ña nga xam ne ñooy ndeyi mbill ya kenn du dégg seen baat, waaye ndiig la ak ndey dikke la ñooy waxtaane jataay ba ba ak juboo am fa. ngeen topp nu bokk yi. njëkkas loolu xale bu jigéen bi dañ ko daan yar ci ragal nit. gone gu jigéen daf daan ragal nit rek lay ragal. soo masaana yónni gone gu jigéen ca bitig ba gàntal lay njëkk a def ne la dama faa rus. boo ko forcé ba muy dem day dem lëmasoo sér bu rëy jaar ci peggi sàkket yi, du jaar ci digg yoon wi. su dikkee buy nuyoo salaamaaleykum du ko weesu, daal di gaaw jënd li muy jënd, buy dem day daw ngir bëgg a sori nit ñi. loolu mooy tamshi ala istihyaa bokkut ak koo xam ne buy dem la gën a dang lay sol, wala la gën a gàtt, wala la gën a yaraax, wala la gën a xat, taxaw ci kanamu seetu bi ba mel ni ko gënal, foto boppam am waaye ko kim jàpp ne moo ëpp am xel ba mu ko ne noonu rafet na, mu génn fëllës si romb ñamee romb, du ca tàggu kenn ne leen sax ma dem te ñëw, fu ko neex lay dem. kooku heure bu ñibbisee baax na. waaye nag noonu mu teel a wanee cëram yi day tax cër yi du am prix. lu gàtt lim sol bu ëllëgatee gisoon nañ li tàmbalee ci tànk yi ba ci suuf. lim xar dënn bi gisoon nañ kaari baat yeeg lim dendal lépp ba pare. bopp bi nga xam ne wàcc na ko mu ne sàngaaral gisoon nañ ko ba pare. kon li yonent bi saa sa noonu na denc lépp ba mu des xar kanam bi ak loxo bi. ku gis ab xar kanam ak loxo bëgg kët bokk yi ku nekk xam ne bu gisee la ci des kon moom fu mu jëm. waaye bu fekkente ne nag xar kanam ak loxo bi mi bëgg a gis si gisoon na tànk yaa ginnaaw gaag ndok kese la, lu muy doy xar kanam bi ak loxo bi. kon foofu laaj la boo xam ne ñi ñuy topp nañ ci def xalaat bu baax a baax. ndekete yoote jigéen li ko lislaam bëggal moo gën ci moom. nëbbal sa lépp, soo koy wan góor gi nga mosol ko ci tuuti ne ko lii li ci biir a ko dàq, mu jox la ay millions. juróom-yetti at mu liggéeyal ko sa baay doon la ci yetti at muy fukki at, wala mu jox la juróom million te di ko xeeb. li ko waral mooy tamshi ala istihyaa xayaa u boobu nga am kenn gisul sa li ci des. xale bu góor bi gis nangu ne kii d'accord naa ci ak moom ndax xar kanamam bi doo nga laa gis ak loxoom yi. yaakaar naa boobu prix jooju xorma jooju dignité jigéen a ko am. waaye su ko sàgganee nag bokk yi
ba balaa waajee ñëw gis lépp bu dikkee du ci man dara. na muy def mooy bu ngeen ma ko mënee may ma ko ñàkk naa ci sama xaalis ba noppi ak yeneen yoo xam ne yépp ay négatif la du ay positif. kon loolu dana dal jigéen la ko teg mooy ñàkk a def alxayaau te mooy kersa. kon nag képp ku yor xale bu jigéen na nga ci góorgóorlu bu baax te xam ne kersa mooy taarub jigéen. su ko ñàkkee amul dara, su ko amee ñàkkul dara. kersa googu nag du lu ñuy xëy di ko fabriquer, du lu ñuy toppandoo, du lu ñuy roye ci star. dañuy fexe ba muy sa habitude maanaam nga mel ni. léeg-léeg nga gis ku muuru sol lu yiw mais ñàkk gim ci ñàkk a yaru. muuru dafa am col dong la, mais ki muuru dafa am nu mu war a waxee. waxin woowu bu fekkente ne yar ba daa des du ko waxee. ki muuru dafa am nu mu war a doxee. su fekkee daa muuru dong muuru gi rekk ko ci xiir ndax gis nañu koy def doxin wa du doon doxinu ku muuru dafa war a am nu muy comporté woo. say loxo nga yor ko, téyel saw doxin, suufeel sa kàddu, dem say bët, maanaam bañ a xool nit ñi ne leen xajji. loolu lépp ci muuraay la bokk. bu fekkee muuraay gi nga xam ne chaklier la, nga xam ne yow da nga koo dem rek copier ko ci kenn te du sa jikko, googu muuraay taxul sharia di wax. kon yar mooy nekk ci ron muuraay, taaru bi yar door a nekk ci kaw. bu fekkente ne yar nag amut, muuraay ga du feeñ, ndax muuru moom benn xaaj la ci liñ soxla ci jigéen. la ca des nag moo cay tegee wax ndànk, xool bu yem, def ndànk. loola ab yar la boo xam ne ci ku muuru lañ ko gën a séentoo. kon nag muuru dong du doy. kon yar lu am solo ci jigéen la, waaye itam nag lu war ci góor la. li yàq àdduna bi mooy lan? da nga gis ku baax góorgóorlu ci doom jigéen, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, def ca lu ne, waaye asafan ka ko fay jël see mën naa am du jàng alxuraan, du yaru, du mel nu baax. waaye nag la tax mu jële ko fa mooy li yàq jamono ci yoreb xaalis. kenn néew la aw ñalla ngi seen kër duñu yare. nga ñëw ci doom yi borom barke joo xam ne ndeysaan amul xaalis, waaye nag am na xam-xamam, am alxuraanam, am léppam. soo dikkee yow baay bi yow xam nga fi ngay teg sa tànk, ndax boo sañoon sa doom ji li nga ci daj vraiment doo ko jox ku mu yelloolut. waaye nag tatir riyaaxu bima la tashtahi sufunu. léeg-léeg ngelaw bett gaal yóbbe ko lu ko neexul. boroom xaalis boobu buy yegg si day am ñu ko escorté ci famille bi, soit yaayi xale bi wala bàjjani xale bi wala tante xale bi wala magi xale bi ju jigéen. ñooy ñëw présenté waa ji ne ko yaa ngi jàng kat, mais kii da laa bëgg jabar. doo ko ne ndax jàng nga, doo ko ne ndax yaru nga, seetoo ci moom dara lu ñoom liñ bëgg rek mooy yebbi bu doon. balaa baay bee wax organisé nañ lépp, waa ji sotti fab xaalisam, ñu téye ko diir bu yàgg door ko yet baay ba ne ko kii dal diwa ko bëgg jooju nag ñoom pare nañ moom. bu baay bi ne kuy kooku ñu ne ko ku baax la rek, moom daal en tout cas daal mën na koo yor ci amuñu fenn fu ñu ko teg, amuñu ci preuve, amuñu benn tabrir mubarrir, lenn lu mën a justifier ne mën na koo yor, lu dul daal defe nañ ne yor ko moom mooy tibb xaalis di ko jox. lii bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xam ne taataa si fi nekkoon ci ndox di baax, ñi ko as dañoo doyewul dara ndox moomu ndax xamuñu ndox mi te bàyyeewuñ ndox mi ñi xam ndox mi. lii yàq na lu baree bari ci sunu société bokk yi. dina waral
nga gis kuñ yar xamal ko jox ko kuñ yar xamal ko kooku nuurun ala nuur la. nuurun ala nuur mooy leer gu tàmpe ci leer. nuurun foo ko fekk ala nuurun. zulumaatun nag baaduha fawqa baadin la ñu wax, day am fawqiya. nuur nag day am ulwiya, bokkuñ. ba jamonoy baax góor ga dafa dem ca pénc ma jàng xaajub suuf ba mu yegg mu woo soxna sa ne ko demal nga yët ma bi ci tege soxna sa daal di ko yët Mareem Banaase. kooku defe naa gëjul ca kàggu ga, boroom kër baa ngay dem ca kàggu ga waaye moom it ma ngay dem ca kàggu ga. su doon keneen day dem yët ko Xalil wala mu yët ko Shu'ara Sitta wala mu yët ko leneen, waaye xam na ne fii góor gi yem tey ab nafaram fa la nafarub soxna si yemoon ca bëccëg, da koo jëkkee noppi. nuurun ala nuur. bari na xam-xam alxuraan ju yomb doom ndono la ndax nuurun ala nuur. kiy jàngal doomam muy tarib nafar, yaay ja di damm nit di bëgg a taal di ko gàggante ca nafar ba muy tari, wala mu ne ko yàq nga baat sàngam diggante sàngam, te teewul ma nga ca waañ wa di dagg di damm nit ga di bëgg a teg cin la. ku nekk xam na ne jooju doom amul fu muy seerloo, bàyyi baa nga koy tunglu, yaay jaa nga koy tunglu. bis buy man dana man lu leer naññi, dana man lu set wecc. bu fekkente ne nag xale bi baay bi ferul ijji, yaay ji musta dal baax de moom am na akub yar, waaye nag fu mu koy jëlee itam dana bett ñu bari, rawatina nag mu mën a jàng. ngóor sa dafa dem ca daara ja am fa juróomi at. bi mu ñibbisee baay bi di commerçant bu mën a commerce bu bari xaalis. bi mu ñibbisee ci juróomi at yi baay bi ne ko yow foo toll jàng mu ne maa ngi alam nashrah rek baay bi yuuxu ci xaaju ca kaw. ñu ne ko waa lii lu mu doon, mu ne damaa xam ne doom ju ku ma ne woon danaa am doom ju jàng ba alam nashrah ma weddi ko. te juróomi at la fa am. kon yaay jaa ko raw nag, ndax baay ba cay jooy ca alam nashrah ci juróomi ati xale bi, yaay ji moom xamul alam nashrah moom ca kaw la nekk wala ca suuf sax far moom itam ñoo ca yem. kon dafa am lañ tudde nuurun ala nuur. way jur dafa war a yar doomam mu bokk ci obligatoire yi, lu forcé la, muy ju góor ja muy ju jigéen ja. imaamul Xasaali nee na bu yawmal qiyaamee bu nit ki génnee ci mpaxam, ki koy njëkk a lëjal mooy doomam. day wadd ne taraw liis ca loos wa, jàpp bu baax a baax ca daar ndeja muy tëjukaayu bouton kaw bi, pot tax ma ne ko bàyyi kaay. fekk baay bi it mi ngi wut fu mu sauvé ji, mu ne ko yaa ma waroon a jàngaloo ma, war maa tudde tur bu baax defoo ko, war maa yaroo ma tay la tay. boroom xam-xam yi nee nañ da koy taq ne weteñ fi mu jàpp bàyyi wut tànk yaa fa des. ñi yor fas xam nañ weteñ boo ko forcé dindi ko, boo demee ba fa mu jàppoon tànk bee damm des fa, waaye bàyyiwul. xale bi noonu lay taqe baayam ci jamono yi taj moo xam ne kenn ku ne yaa ngi ne séewa mucc, muy constaté di lijjanteeg baayam, lu tax tuddewoo ma woon tur wu rafet, lu tax jàngaloo ma woon, lu tax yaroo ma woon, muy lu ko jaaxal. kon mbokk yi, couple mooy alxajarul asas, mooy première pierre, mooy doj mool bi njëkk ci tabax. ñooñe mooy ñan? ñaari way dencante. suñu baaxee lépp dana baax, ndax alxuraan moo ne kat lu baax moom
lu baax lañ ci xamoon. dëkk ba baax amum nawet dañuy amum nawet, waaye dëkk ba nga xam ne ndóomaan la, suuf sa ndóomaan la, duñ amum nawet. wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi, wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. dëkk bi ndoomaan alxuraan nee na doo fa fekk gàncax gu sax. kon nag soxna yi war a dencu ci góor ñi dañu war a fexe ba soxna yi nekk albaladu tayyib, nekk at tayyibuuna li tayyibaati wa tayyibaatu li tayyibiina, ne ko alxuraan jokkalee. waaye nag bañ a bokk ci alxabiisaatu lil xabiisiina wal xabiisuuna lil xabiisaati. ab tayyib ak xabiis rek ñoo am ci kaw suuf. ci tënk rek, société buñ ko bëggee defar dañuy defar ñaari way dencante ña. moo tax Yonent bi saa salaam waxoon góor ñi ne leen ni ngeen di xool fi ngeen di teg seen ndox moom mi nar leen a jural seen doom ji. su ngeen ko tegul ci barab bu baax kat duma ko wóotalee ku jël aw jiwoom ji ko ci suusu baaxul. kon jiw dañ ko war a ji ci suusu baax, waaye suusu baax it des faa war a ji jiw wu baax. seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou mu taxawee la foofu tey tub baax tey jéggulu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.